Eh bien, le bonjour à tout le monde, bienvenue dans votre émission La Voix des idées sur Jamad TV. Alors tey dañuy am contentement ak mbégte comme ni ma koy faral di waxee saa su ne donc d'accueillir une personne spéciale parce que ñun fii nii ci plateau bi jeune talent lañ fi accueillir nit ki nga xamante ni macha allah il est dans l'art la comédie. Alors je vais vous rappeler un peu le thème du jour mooy comédie donc tey nag ñu dalal benn jeune influenceur bi nga xamante ni il répond sous le nom de Souleymane Bari ñu gën ko xam ci booy SB sur Instagram. Alors tey nag avant ñuy commencer wala di def dara on va passer la parole à Souleymane Bari mu présenter wu wax ñu moom mooy kan ak fan la jóge Souleymane Bari à toi l'honneur. salaamaaleykum gars yi. Waaleykum na salaam. ngeen def comme il vient de le dire je me nomme Souleymane Bari. dëkkee fii ci Médina di yëngatu ci affaire art comédie ak je suis Instagrammeur daal influenceur. D'accord dëgg la alors loolu rek ngeen ñu mën a wax ci yow. ak lan nga bëgg a xam carrément. Bon donc xam naa li ñu bëgg a xam ci yow bëri na parce que téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi ñu ngi toog tey le samedi je le rappelle encore mu nekk journée bi nga xamante ni voilà en général c'est le début du week-end fën lay doon ku nekk mi ngi toog ci këram jàkkaarloog télé wala soit ñi nga xamante ni dañu war a liggéey wàcc midi ñu ngi seen kër donc du coup voilà on va juste profiter de cette occasion pour vous souhaiter un bon week-end à tout le monde di leen ni voilà donc dal leen ak jàmm noppalu leen nekk leen ci jàmm suivre leen émission bi aussi ñi bégal leen wax leen tey comédie lan moo ko tax a jóg ak fan la soso donc avant tout simplement de commencer on va juste dire à la régie bu fekkee am na benn vidéo bu nga xamante ne disponible na mu may ñu ko donc voilà ñi seetaan vidéo boobu ñëwaat merci beaucoup. Waaleykum. Tolle. Jëm. Kan la. Tolle laa laaj Tolle. Ma ñëw Tulli. Ah. Yow. Gëj naa laa gis de. Waaye yow Tulli yow yaa def nii. Ah, yaay bu diisee nga gaaj. Yow laay wax. Yow xamoon nga ni dinañ dëgg. Sama café gi nga jël def ko cocktail. Yow xanaa xamoon ne café gi moom laay ndekkee. Jarta tàpp de jarta tàpp na génn sama kër. yow ka fay tax nga di ma daax. na génn te maam Kumba may naa ko jëkkër moo du puus laa ko may. man de kenn du ma daax te boo ma daaxee rek mu mën a def. ndox am sama gan bu baax rek yéene ko sama doomu ndey mu jógee Italie indi euro yu bari. lan ci lii nga di ma daax. kaay yow kaay Tulli kaay wax ak man kaay wax ak man gis nga kii dafa dox bu ko dàquma ko sax waaw dàquma ko de dama ne booy naan ci café gi rek yëgal ma ndax tax yaakaar baaxul kii ku mu fii seet kii de man Kumba laa ko andi. moom dégg na olof dégg olof de. ah kaay na nga def Ça va? jàmm rek na nga def Bonjour, nanga def. ce sont les parents de mon Kumba. Ah bon? ñooy da nga Vous la allez bien? da koy danser ba mu am Et yàlla la famille, ça va? yow yëgoo nga sa waaya non yëgoo maa ngi moom mais xam na damay dugg nii wax. ab dof la demal nga wax ak moom nga ne ko sa baay nee na kii jóge Italie jox na ko xolam ak xëtëram demal nga bañoo sa gan bii waaw waaw d'accord. Tulli waaw ménagé rek ba mu baax dégg nga d'accord. yaay sama waay man xam naa ni mën nga ko na nga def Nanga def. Ah, je comprends, nanga def. Ah, na nga def nanga def. ana sa ndey ana sa baay Ana- alaaj déggul loolu alaaj xool ko laaj ko lu muy liggéey ak kii Mais c'est quoi ça? bul dugg ci loolu bul dugg ne ko day daanu rab wuy ma ci tombe des animaux Comment? tombe des animaux day daanu rab léegi tombe des animaux xool kat bul xool ko C'est joli, hein? joli taxu koo jóg laaj ko lu muy liggéey kii daa am liggéey laaj ko lu muy liggéey ñu ni loo toj sa xelendeen rek li ngay toj sa xelendeen rek sa xutu xatagi ci loo koy yëngal maanaam travail daal Bah, je suis opérateur économique, quoi, moi. ah alaaji naka jekk ma xam ni docteur la nee na ñoom dañuy opérer di maara réparer day taale yàlla na bokk fi def waaw xotti biiru nit ñi di ko ñawaat la ilaha subhanallah oui ma Oui. appelez toi appelez non Mon nom, moi? noo tudd waa Bon. Là-bas, chez nous, on nous donne beaucoup de noms, quoi. Ton père te donne un nom. Ta mère te donne un nom. Ton grand-père te donne un nom. Ta grand-mère te donne un nom. Ta tante te donne un nom. C'est pourquoi d'accord. on m'appelle Mangazi, Popé, Dimanche, Oboloni, Zongo. nee na non jongo xanaa loolu de néew boo ko tëb li mu jub waaw kooku diis na wuyu ma mi ngi Mais bëgg a non. yàggal fii de ah Mais pour m'appeler, il faut dire Mangasi tout court. maa ngi si Mangasi, Alaaji. c'est mon nom. merci alaaji merci Merci beaucoup. Alaaji. Merci. alaaji cin laa ngee dëppe
nee ko ñetti fan a ngi nii ci li tàqut mu may ñu xaalis balaay tulli mi di génn bu mu def noonu bu ko ñaanagum dafa teel nag bu ko ñaanagum na nga def merci beaucoup na nga def merci waay merci beaucoup na nga def moo bëggee na ñaan ko rek ne ko cin laa ngi Zongo oui le cin laa cin regarde waaw 3 jours a ngi nii nag il est de culbité ñee daay moi j'ai déjà mangé chez Tui et j'ai mangé aujourd'hui le soupe kanje c'est bon qu'on passe sénégalais ça c'est sénégalais quoi tu comprends bien merci beaucoup mu ne lan nee na suuf kanja lekk na suuf kanja ba ma ne ne ko newu fi may ñu ceeb ñun ñu dund ñu ni mais ñu ceeb nekku fii j'ai pas mangé ça mais ñu ceeb je connais j'ai mangé oui ma ñun la ñu wax ñun comme pas j'ai pas encore mangé ñun waaye ñun du lekk ñun à ce moment pas ñun du lekk j'ai pas mangé mais après je vais d'où à cuisiner de me préparer ñun na dem c'est bon na génn kër na dem ko xamagul li ñuy wax ma ne ñun laa wax waa gàlle bi ñun waa kër gi lekk guñu dimbali ñu may yaakaar naa ni donc voilà ñoo ko gisandoo Sanekh mu doon l'un des figures l'un des figures talent salaire du ma ni jeune parce que moment yi nii bi muy débuté carrière am mi ngi nekkoon machallah tout fraîche par rapport à son rôle de comédien donc voilà ñi gën ko xam aussi ci Sanekh voilà et puis il a tourné pas mal de séries mu inspiré beaucoup de personnes ici au Sénégal dans le milieu du cinéma surtout nag dans le milieu de la comédie et cetera alors donc vidéo bi noo ko gisee ban jàngat daal nga ci war a mën a man vidéo man Sanekh moom man daf may faj ma gis ko nii rek damay ree non Sanekh man problème bi moo ma jaaxal li ma jaaxal mooy man mënuma ko muñ te sànq ba léegi maa ngi naan mais attends bu ma jëlaatee plateau damay série damay lii mais Sanekh daal man mënuma ko muñ quoi Sanekh ku ko mën a muñ rek doo nit léegi yow est-ce que réellement Sanekh yow bi ngay def comédie bokk na ci ñi nga xamante ni inspiré nañ la ba Sanekh moom man bi ma tàmbalee ay vidéo laa daan seetaan ay compilation mu neex ma trop tu vois ma ne lii kii lu muy def nii ñun war nañ ko mën a def dëgg la ak quelques boy tiktokers yi fi nekk c'est vrai du ma ne ay boy parce que ay grand dëgg la genre ñoom Doudou fait des vidéos daan naa ko suivre c'est vrai dama daan ñëw jënd connexion moom moo koy jeexal est-ce que gis nga noonu la fa demee ay ñoom Mahfouz gars yi ñoom ñoo ma poussé ba ma dugg ci affaire art bi c'est vrai noonu la fa demee alors donc comme ni nga ko xamee nii on a un invité spécial qui s'active dans la comédie donc plus connu sous le nom de Souleymane Barré donc voilà influenceur sur les réseaux sociaux plus particulièrement aussi sur Instagram mën ngeen ko suivre sous le nom de Boy SB04 voilà mi ngi fay def ay publications yoo xamante ni daanaka man mii di wax ak yow mënuma ci muñ damay aimer mënuma bu ma jógee ci bi maa ngi ci beneen bu ma jógee waatee ci bi maa ngi ci beneen donc bu mu la laajoon benn question parce que avant ñuy dugg ci thème bi aussi il faut que ñu laaj la question yi nga xamante ni est-ce que yow li ngay def nii maîtriser nga ko wala est-ce que yow art bi mi ngi ci yow donc yow vidéo texte yooyu ngay dugal ci kii Instagram kan moo la ci inspiré wala texte yooyu noonu fan ngay jëlee imagination boobu noonu ba am ko. ba fii mooy loolu xam nga réseaux sociaux yi moom yaatu na. yaa ngi comprendre. tey jii des fois nga toog nii yow nga gis benn action boo xam ne jàll na nii léegi nii. action boobu mën na la si inspiré lu bëri. des fois aussi nga gis benn publication. sa benn morom def ko. wala ku la jiitu si affaire yi. moom boo ko defee yow publication boobu boo ko liiree yow sa jëmu bopp. yow mën nga si inspiré wu de autrement daal. créer leneen mën nga si créer leneen. noonu la fa demee moom moo tax xam nga rek mooy loolu daal. D'accord kon nee na moom inspiration mu ngi koy jëlee à travers les personnes yi nga xam te mu ngi leen di suivre wala à travers plutôt quelques vidéos yu muy seetaan sur le net plus particulièrement YouTube Instagram parce que gis nañ presque ñu bëri foofu la ñuy activer donc on va commencer à développer sur le thème nee naa leen nag thème bi comédie la donc lu waay xalaat ci wàllum comédie rek na ko wax parce que fii ñëwuñu fi tey pour sérieux ñëwuñu fi pour toog ñëwuñu fi pour dara ñi nekk ci écran bi derrière l'écran plutôt soccu leen bu baax toog leen def leen petit déj au lit te xam ne tey ji narul yomb alors Boy SB boobu la doon laaj comédie yow de manière générale lan mooy comédie ci pour yow. Bah man selon moi comédie est un genre théâtral cinématographique et télévisuel qui fonctionne sur l'humour. D'accord. Comprendre elle a pour but mooy
le didactique le didactique et le moralisme. yaa ngi comprendre man selon moi comédie. dafa war a jàngale. tu vois mais tey jii nii dañ toll foo xam ne gars yi acteurs comédiens yi kenn jàngaleetul daal. mën naa wax loolu kenn jàngaleetul. ñoom ñëpp si humour bi reetaanloo bi lañ basé wu. tu vois te loolu man mooy loolu dama koy déplorer. mooy loolu noonu gars yi dañu war a jël comédie bi. def ko moyen. pour lancer un message noonu la fa dem pour lancer ay message jàngal gars yi parce que tey jii nii da nga génn ci mbedd bi gis loo xam te mooy loolu noonu. yow travers yow mii ñu lay suivre. yow mën nga ñëw éradiquer loolu noonu. d'accord ci comédie bi. tu vois mais fii temps yi instant bi nii ñu bëri daal ñoom mooy loolu noonu reetaan loo nit moom moo leen tax a jóg. c'est vrai loolu dëgg la dañ nekk ci dëkk boo xamante ne stress bi jël na dessus bi stress bi sonal na ñëpp coono yi xatu àdduna bi da ngay yeewu surtout ci parents yi sax encore une fois de plus parce que à chaque fois ci plateau damay am mbégte ak contentement de les rendre hommage parce que ñoom sans ñoom réew mi du dem sans ñoom aussi ñun ñii sax duñu avancer donc ñu leen di jëlloo njukkal di leen ne ñun ñii nga xamante ne ñun ñooy seen doom ñu ngi derrière vous te incha allah ñaan nañ yàlla may ñu fii ak 10 années xéewal boo xamante ne dinañ ko mën a bokk ak yéen ba coono bi ngeen di dund nii voilà ngeen mën a toog noppalu ba ne sama doom de jëriñ na ma si di loolu la bépp doom di naan donc si on revient toujours sur le sujet par rapport à la comédie alors donc Souleymane Boy SB sax laay wax. alors yow lépp benn la Souleymane. dëgg la yëpp benn la parce que Boy SB bi moom mooy loolu noonu SB bi sama tur bi la. d'accord sama tur. ñu bëri dañ may laaj fan la Boy SB jógee. maa ngi ci doon ñëw sax mais vas-y leeral Boy SB daal maanaam si kaw gàttan booy bi mooy loolu noonu booy bu ndaw laa damay doog a door mu ñëw laal ko Boy SB mooy Souleymane Bari ñëpp xam nañ ko mais 04 bee jaaxal nag ñu bëri donc avant ñuy continuer dañ lay bàyyi nga wax ci 04 bi mais 04 bi du dara sama kii la rek sama initial la quoi pas initial sama jour anniversaire d'accord tu vois le 4e mois est-ce que maanaam si kaw gàttan bébé de l'indépendance ngeen di waxal. ma ngi noonu donc alors nee na bébé de l'année la et c'est très normal parce que je pense qu'il est né le 4 avril jour de l'indépendance du Sénégal donc voilà ce jour a marqué le peuple sénégalais ce jour a marqué la terre entière parce que ci lañ jot suñu indépendance ci lañu arrêté buumu njàm bi nga xamante ni Occident yi ñu ngi ko amoon suñu kaw. donc on va toujours continuer le débat sur la comédie mais cette fois-ci dama bëgg a poser benn question. alors yow Boy SB toujours say publications Instagram parce que man yaakaar naa ne foofu laa la gisee te ñu bëri bu ñu la xamee tey ji c'est à travers Instagram lañ la xamee donc yow par rapport à tes publications ban publication nga gis ne yow bii nii moo gën a ëpp voilà ay like ay j'aime moom la nit ñi gën a commenter par rapport à tes publications sama publication yi ba may tooñ Aïcha am na benn publication bu ma siy tooñ Aïcha yi man sama jëmu bopp sax après man bi ma demee bàyyi lu nekk ñu ma ko siy wax mais gars yi dañ ko war a xam ne que loolu noonu dañuy foo rek du dara Aïcha yi man aw ma contre ma leen aw ma haine contre ñoom mooy foo la rek tu vois xam nga tey ji yow booy dugg ci milieu art bi yow da ngay ñëw indi sa style bopp ba ñu ñëw def loo xam te ne am na ñu ko jot a def ba pare après yow li ngay def maanaam copier-coller ngay def daal. c'est vrai tu vois mais yow tey jii man dama ñëw dugg ci art bi indi sama style bopp. léegi gars yi dañuy ñëw am na ñoo xam te ne ñoom les filles courtes la ñuy jël. waaw tu vois mais man. waaw surtout les filles courtes la ñuy jël ñoom dañ sonn dama leen di masawu nag. de passage dañ sonn. moo taxit man ma ne comme les filles courtes am na ku ko jot a jël. man ba ma ñëw pourquoi pas ma ñëw jël xool benn tour jël ko. d'accord sama première publication pour ma. dugal ko rek essayé naa façon tour bu nekk ay ñoom ndey ñoom faatu ñoom mais après man Aïcha bi dafa am sama benn cousine waaw bu tudd Aïcha moom nag ndeysaan dafa ma sonal maa ngi koy nuyu da passage moom aussi les Mbodj mook jëkkëram Petit Mbodj maa ngi leen di béggee ñoom ñaar ñëpp loolu la fa demee moom dafa ma sonal nag ndeysaan d'accord tu vois bu may gën a nekk xale da daan ñëw fii nii parce que moom campement la dëkk da daan ñëw fii vacances après moom lu ma def mu ne ma déedul noonu tu vois léegi mu ñëwoon waaw noonu la fa demee moo tax après léegi bi ma ñëwee bi ma essayé façon tour bu nekk demul waaw sama xel dem si moom nga ni ko voilà mu ne voilà tey nga dee nag jàpp naa ko moo tax lépp lu may dóor foo ma laal si Aïcha des fois ñi sax damay toog aw ma dara la may dugg di ko ruube moom si jëmu boppam mais Aïcha ñoom dañuy jàpp ni que man dama leen contre parce que am na benn jour am na
koo xam ne daf ma message ne ma yow lu tax nga contre Aïcha yi lii pour la ma ne ko non même pas contre ma leen de dañuy foo rek bu leen ko jàppee noonu c'est après ma tegal ko lu mën a dégg daal dëgg la la réalité en quelque sorte. Alors, on va toujours continuer. Je vous rappelle qu'on a notre invité du jour, Souleymane Bari, plus connu sous le nom de Boy SB. Nous avons aussi sur Instagram, nous donne un jeune influenceur, pas mal de personnes, c'est-à-dire comédiens, nous qui suivre sur les réseaux à travers ses publications en écrit. Bon, nous avons vraiment, Instagram sous le nom de Boy SB04, comme nous avons expliqué. Alors, man, c'est que dama dugg sa commentaire gis benn question boo xam ne mooy ñëw ñu ni waa mais Souleymane Bari le fait que muy utiliser tout le temps Aïcha est-ce que nekkul benn exam la woon wala mu am lu mu ko def léegi est-ce que doo ñu wax dëgg bi rek nga bàyyi di ñu nax tamit di nax ñi lay suivre wala. non même pas naxuma leen am na ñoo xam te ne jot nañ ma gaa laaj. mais dama leen ko expliquer genre di leen ruube daal. d'accord tu vois parce que am na benn boo xoolee boo duggee sama compte Instagram. publication bi dama ko épinglé. waaw parce que dama ñëw ni leen gars yi ñu ne ma lu tax nga sonal Aïcha yi topp nañ ma mois lëmb di ma ko laaj. d'accord ma ne garaaw lu fi yéen ñu ngi ma koy laaj. ma ne yéen léegi baal ma wax leen ka. dëgg la. après léegi man si laa ñëwee nag. inspiré am beneen inspiration aussi. dóoral leen boobu noonu de façon humour di leen ruube. mais alors que c'est pas ça dama ni leen dama amoon mag bu tudd Aïcha. d'accord tu vois léegi moom muy ménage kër gi. tu vois xam nga jigéen moom buy ménage. ngi ñëw jàll tilimal tegatee. moom nag loolu laa ko def ndeysaan nag. est-ce que doo may tuuti ma am lu ma xaw a xalaatal bu baax. sama bopp bi xawoo gis si benn leel wala xamu côté bi. may ma loolu waaye bu ma nee loolu lañ la def de. sama rakk bee ma ko def palaat la ma xaañ palaatu weñ yooyu ndax ménage yaa ngi wax lu dangereux. te teeram boo ciy bëgg a wax sax damay ragal damay mujj boo ma gisatul ci plateau bi xamal ni daw na que je salue de passage Ndeye Fatou Diop depuis Thiès donc voilà yaa ma xaañ dama yow moom nee naa la màkki yow ba géej gi fer ndax xaañ boobu nga ma xaañ dinaa ko fay alors on va tous continuer avec Souleymane Bari Boy SB. baal ko ku tuddoon Aïcha sax mu ne la nga. waaw yow laa loolu nga gis ma baal ko. waaw baal ko amul benn problème donc baal naa ko allez continuer. genre léegi moom bi muy ménage moom fobeere na daanaka ba bay waaj a pare ba mu jógee football yi ñëw xeeñ xam nga rek góor bu jógee football yi ñëw xool nuyu moo ko sax dama ñëw rek për romb. yaa ngi dund ba léegi mu dund toon naa toog fii di wax ak yow. santal yàlla kon ma ni santal yàlla për romb ko ndeysaan. saraxe nga bu nga pare ouais tontu ñu saraxe nga bi nga pare. saraxe naa mos. kon tantal yàlla fi ma mujjee ak moom. yàlla rek a xam. non may ñu sud bi lañ bëgg. waaw may leen sud bi ñëwal. moom dama romb. waaw. musique yi xool ma xam ne man la. mu ne ma saa ndaa. maanaam si ka gàttan boo xamul rek xamoo. waaw. maanaam si ka gàttan yow boo xamul rek xamoo. ma ne ko waa dal jaax mu dem sama yoon. mu ñëw recommencé waat fobeere waat lépp ba mu set. mais Aïcha xam nga lan la def. waaw. fa bàyyi benn jour ba ma am iri. ñi nga wax lu dangereux moins de 18 ans yi xam moins de 18 ans yi nañu ko mayal foofu ci suuf. waaw nan la fa demee moins de 18 ans dafa bàyyi ba ma am iri ndeysaan xam ne Aïcha moo ma yab. waaw ba te man gel bi mu xooy iri pour mu ñëw. waaw lu nekk wax naa ko. sama papaay manager Sadio Mané sax wax naa ko. waaw mais tamit dañuy def pause foofu mais léegi yéen le concept boobu ngeen jël man maay directeur général de la xaw ma lan ak lan et cetera indi ñoor di foofu noonu lan ngeen ci jublu. parce que man tamit damay am question boobu ça revient tout le temps c'est qu'il y a des personnes en fait voilà genre technique boobu la ñuy adopté wu quoi pour mën a atteindre seen fin léegi yow boo jëlee loolu alors que yow xam nga ni c'est pas le cas après finalement lan nga ci jublu wala yow ñëw daal na gel bi ñëw rek. moom na ñëw rek. ñu missionné d'accord allez pour la suite. nan la fa moom na ñëw rek quoi xam nga tamit nit moom saa da ngay xalaat quoi. ok da ngay xalaat. yow tey jii man ku ma gis man mi xam ne man sama papa yow du mën a nekkee man Azor sax. non mën na nekk pourquoi pas. allez kon yow loolu nga gis waaw baax na mais xale yi man wax naa ko lu nekk pour mu ñëw ndeysaan. xale bi jëy saa yi jàpp bés ne ma samedi naa ñëw. nga bale. saa yi bale. jënd rideau yu bees. defar néeg bi ba mu baax. juste pour mu ñëw. ñëpp a dund loolu ñëwal. mu ñëw dugg toog. Aïcha gis na ko de. waaw ma si bee baa bu mu dugg.
saa ba ñëw jox ko ndox mu naan jox ko jus bàyyi mooy loolu noonu dalal ko ba mu baax mais maa jég saa rek gis boy Aïcha ne ñappax si biir néeg bi Aïcha yooyu temps nu yoowul sax ñëw dafay ñëw rek ñappax rek ci rideau bi xool ma waaw mais Souleymane kii mooy Astou wala kii mooy Binta man ki ma présenté woon du kii de xaru xamu naan ma yow kii yow man du kii nga ma présenté woon keroog mais yow wala kii Ndeye Fatou la mais bizarrement ak gel bi ni ma xoolee ma xam ne kii instant bii nii kii Aïcha bi génn mu may rey mën nga waat ni gel bi lekku la gel bi booy instant bii nii ba garaal baawoon na ko parce que xam naa boo waxee foofu mujjee moom saa yi mooy d'accord ñëwal kon yow la ñuy déglu mais Aïcha bu jour moom mbéj bi ma encaissé yàlla rek a xam sànq laay doogay yeewul te li ma wax nii 2018 la c'est que booy SB ba ñu jàmm waaye ngir yàlla ñun xoolal man taluma instant rek maa ngi nii sànq laa jël petit déj bu ma ko reesal mais comédie la ñu wax non dëgg la tey xàppe le free time donc voilà tout le monde on va passer un bon week-end voilà sous le regard des téléspectateurs et téléspectatrices ñi nga xam te ni ñoo sans ñoom comme ni ma koy faral di waxee rek ñoom ñoo tax ñu toog ci plateau bi ñoom ñoo tax ñi leen di bégal tous les jours ñoom ñoo tax ñi bàyyi suñu activités yëpp ñëw jàkkaarloog ñoom pour bégal leen alors donc on va toujours continuer la suite des questions cette fois-ci dama bëggoon dugg ci benn domaine bu xaw a sérieux domaine bi nga xamante ni voilà quand on parle de comédie mënoo wax domaine boobu te tuddoo ko léegi yow xam nga da nga tëb rek créer sa chaîne sa compte Instagram par rapport à ça est-ce que yow tu as eu à am benn idée boo xamante ni depuis lors yaa ngi doon préparer ay séries wala soit film long métrage court métrage ba nga mën a am audace bi nga xam te ba nga am audace bi la permettre tey ji nga mën a engagé wu ci comédie nan nga tëb engagé wu ci comédie da nga toog benn jour rek yeew rek ne tey moom comédien laa bëgg a doon engagé wu ci comédie wala yow loo xamante ne li nga yàgg bëgg la. bah bizarrement nag man ak comédie lañ yàgg depuis temps primaire. d'accord daan naa doo jàng sax. juste pour seetaan yi ay kiiw ay scène fële ca Sorano. d'accord mu ñëw am BFM aussi ñu yóbbu ma Kélébert CM Abi Arsène Fridoal xam ne tout près Sorano la man tout près Sorano. ni nga def ba am entrée en sixième man jaaxal na ma de. mais entrée en sixième léegi boo jàngul sax maçon yi sax ab dañ. boo jàngul sax da ngay am entrée en sixième. ragal nga génn fii nu mu tudd maître ñi jàngale primaire yeeg maîtresse yi koc la xam naa boobaa moom man xaw ma la. mais man ba may def entrée en sixième. dañ ma daan naan affaire yu guana la mais xaw ma luy guana. ma ñëw laajte ma ne la luy guana ñu ne ma guana yow da ngay ñëwal rek yow présenté wul rek ñu xam ne yow def nga. da ngay am parfois. samay temps ba may def primaire demeewul noonu de. xaw ma nag waaw noonu la fa demee xam nga nag affaire yi day nu muy gën demee day gën di yomb. instant bii nii gars yi dañ naan bac sax boo amee mooy loolu noonu. waaw benn instant. mooy loolu. alors di ñaanal élèves yi war a def terminal ñoom ñëpp yàlla may leen baccalauréat bi dagg ko d'office. incha allah amiin amiin sans oublier nos petites sœurs petits frères mooy loolu noonu ñi nekk war a def aussi BFM bi. d'accord yàlla na leen yàlla may ñoom ñëpp. allahumma donc avant ngay commencer ce développement damay def benn petite pause par rapport à ça donc yow yaa ngi ñaanal ñi nga xam ne dañuy def bac et tout tu la laajoon instant yii nii Souleymane Bary étudiant ou élève lan nga may tontu. man tey jii nii. ñu bëri dañ may jaawale étudiant de parce que dañ naan contre kii blogueurs yi. waaw boo étudiant yi kese ko. waaw non c'est vrai. ñu bëri loolu ñuy loolu dëgg la waaw. ñu bëri loolu ñu mais am na ñoo xam te ne mooy loolu noonu bàyyi na jàng bu yàgg mais ñu ngi siy yëngu. d'accord tu vois man mii du ma étudiant élève laa. élève. terminal laay def. terminal donc. maa ngi lycée Lamine Gueye. lycée Lamine Gueye. fa laay jàngee nekk terminal L2. waaw littéraire. non dëgg la ku ni L2 moom jarul sax wax xam naa exactement c'est littéraire alors tey ban prof nga gën a sonal foofu noonu ba mu xam ni Bary mi comédien la quoi kii jaratul may wax ci ay mbirum wala ma koy sonal en même temps je vous rappelle que c'est un comédien et un élève aussi et en classe d'examen c'est dire que mi ngi préparer bac bi qui est exactement bientôt donc ñu ñaanal ko rek ak képp ki nga xamante ni tu es candidat ou candidate au baccalauréat yàlla yombalal lépp à nos petites sœurs et nos petits frères ñi nga xamante ni voilà ñoom aussi dañuy def examen yàlla yombalal lépp maanaam par rapport au BFM donc yàlla na yàlla yombal lépp ku ci nekk
lépp li nga xam te yaa ngi koy entreprendre muy côté examen rek yàlla faciliter li ba nga gis affaire muy yomb ci yow. donc on va continuer avec toi man pour man da ngay diwoo ñaan bi sax xam nga. saa bi lu ma mën de am jël. waaw daaw dama def aw ma war a defaat ren. loolu moom c'est vraiment regrettable mais bon comme ni ñu koy waxee rek. il y a une première fois à tout donc voilà da nga ciy defaruwaat rek pour préparer waat alors ta passion fu mu la dikkee passion bi nga am. ba man mooy loolu nag de avant ma siy wax. damay sant. waaw kii di Mathiaw Ndoye. Mathiaw Ndoye boo ñu bëggoon leeralal. Bintu Gaye waay. Kumba ma naan ko Salixa sonal naa ko torop. d'accord ak kii di Baye Diop. ok. man yàgg naa si affaire comédie. d'accord affaire art. mais ñoom ñoo njëkk a woote casting. ma ñëw. d'accord. def casting àggaguma sax sama gaale ñu woo ma. ne ma prépare-toi mooy loolu noonu. pour tourner. c'est exceptionnel. ma ñëw gars yi jox ma fa rôle boo xamante ne man leer na ma ni mën naa ko gérer parce que noonu laa nekkee école. d'accord su ma la noo laaj rôle bi ñu la jox exactement lan nga may tontu ban rôle lañ la jox. bàyyi man ku ma gis xam ne jaay bi rek laa. non loolu moom leer na. ku ma gis xam ne jaay bi rek laa loolu moom leer na mais damay ñoddi rek nag. d'accord waaw damay ñoddi rek war na mën a nekk ndax on est dans un monde bi nga xamante ni malheureusement pour incarner quelque chose bien pour nekk ci benn affaire il faut que tu te mettes dans la peau de cette personne il faut que nga nekk ci biir personnage bi ba nit ñi xam ne kii nii lu muy def nii wala ci lu mu nekk nii exactement loolu la wala ci lu mu nekk nii loolu lay wane donc alors on va te laisser poursuivre voilà par rapport à ce que li nga doon wax sànq. waaw mais xam nga tey jarul sax ma nekk fii naan. dama leen koy kii sinon damay fiital série jàmbur man simple acteur laa ci. daa meloon la rek série bi mi ngi tudd Vie de rêve nag mi ngi ñëw temps yi nii. Vie de rêve. En plus sama gars yi tamit dañ ma woon réunion tey mais ak xel mënul jàpp ñaar. d'accord non exactement ça. tamit lii la invitation bi laa njëkk a jot ma ne naa ñëw fii di leen bëggee. waa Impact audiovisuel ñoom aussi. maa ngi di bëggee ñoom ñëpp. xam naa instant bi wéetal naa leen parce que fa laay nekk war a war a répété ma nekk foofu noonu di leen ruube rek. noonu la parce que comme ni ma koy faral di waxee rek nit moom sa joie de vivre bu la ko kenn xañ lépp li nga xamante ni yaakaar nga ni boo koy wane wala boo ko defee rek voilà nga am source de motivation wala voilà joie de vie bi ngay transmettre nit ñi rek loolu c'est quelque chose bi nga xamante ni yàlla rek moo ko mën a def ci nit te bu la ko yàlla joxe waloo ko nëbb waloo ko denc da nga ko war a wane nit ñi profité ci reetaan xàppi fàtte seen problème parce que fii képp ku jug rek problème kese nga ndax ñun ñi am na ñoo xam te ne bu ñu toogoon di wax seen problème yow mii di wax wala yow mii di nettali sa problème da ngay mujj fàtte sa problème wala da nga naan ndekke man maa gën a tuuti problème donc problème yi du mën a ñàkk àdduna bee demee noonu yàlla noonu la ko bindee pour réussir ou bien pour persévérer il faut que nga jaar ci ay obstacles yoo xamante ne voilà da nga ciy avancer ndànk-ndànk tout le temps sachant que da nga gëm yàlla et en même temps de cela aussi nga xam ne lii yàlla moo la ko nattoo te yàgg-yàgg dina mës a jeex on va toujours continuer avec Boy SB Souleymane Bari plus connu sous le nom je le répète encore Boy SB sur Instagram donc voilà ay publication machallah jéggi ne dayoo man damay ragal di wax sama motivation bi mu am wala imagination bi mu am fan la ko jëlee donc man xam naa sama question répondre aussi te il faut que ma insister waat ci sa passion sa passion wala non dama bëgg nga répondre ñu ko léegi parce que jeunes am na ñoo xamante ni ay jeunes la ñu ngi lay suivre peut-être bokk ngeen passion peut-être que am ngeen lenn loo xamante ni yàlla moo leen ko boole te ñoom xamuñu nan lañ ko mën a exploiter moo tax peut-être boo waxee sa passion fan la jógee pour nga dugg ci comédie bi rek ñoom peut-être dinañ ne ah kon li new ci man di nii di nelaw ci man nag fii la war a tàmbalee fii laa ko war a yeewee alors yow la ñuy dégloo. man mii affaire comédie bi. d'accord. nii laa ko doon def à l'air dama laa romb nii rek di roubé. tu vois mais gars yi dañ may woo naan ma yow kaay ba ma ñëw ne ma yow yaa ngi si ay série ma ne la non. d'accord mais yow la moo la teree def série. ma neen saa yi ak temps ak jàng bi nii gars yi naan ma non loolu noonu war nga mën a dem parce que am nga talent bi. war nga ko mën a def. tu vois ma ne bi ma demee toog xalaat xam ne ñii lu ñu wax am na. li may def nii toog di roubé gars yi nii à l'air. du ma apporter dara. non c'est vrai tu vois. moo taxit ay temps dama daan toog fu ma dégg casting. ma dem. Badou kay wax ma ko ci secret kenn du ñu dégg kenn du ma ko nettali kenn def nga casting ba Kirikoro. casting ba Kirikoro. waaw.
saa caajaay sax dem naa fa casting boobu ñuy dégg. donc xam naa caacaay moom man xamaguma fan la mais après naa ci def ay recherche pour mën leen ko partager. léegi mais xam nga nit boo bëggee dara. waaw da nga siy dem au fond da ngay dem ba mu jeex. d'accord yàlla dina la jàppale. tu vois tey jii nii ñun ay jeunes lañ. boo amee sa passion exploité ko. dëgg la kenn du la sonal sa bëgg la. tubaab bi lii leen ñu rawee de. dëgg non loolu foofu da ngay judd tag ñu ne la loo bëgg a doon nga ne leen jour laa bëgg a doon ñu jàppale la si. loo bëgg a doon comédien ñu jàppale la si. non c'est vrai loo bëgg a doon lii ñu jàppale la si. mais ñun fii da ngay judd am seetaan rek ñu ne noxul école. c'est vrai non benn instant loolu dëgg la. mënoo ci dara loolu dëgg la te loolu doo ci mën dara et ce sont les parents te dama jàpp ni moom waajur moom ay waxam waaw rek la sant. alors yow par rapport à ça étant jeune mun leen na yow encore élève nga. donc voilà tey ku xam élève xam ko actuellement dafa war a nekk ci jàng bi à fond pour avant donc d'intégrer l'université pour day fekk boobu il a les connaissances nécessaires donc tey bu ma la laajoon tey Souleymane Barry le fait que tu sois élève est-ce que loolu du la yàqal ak sa comédie bi ngay def par rapport à ton rôle de comédie et puisqu'encore je le répète tu es en classe d'examen est-ce que loolu noonu du la perturbation doo ko ci am. waaw lépp ak temps ma. lépp ak temps boo waree jàngi nga jàngi boo waree dem tourner nga dem tourner. d'accord loolu kese la. tu vois daaw dañ bàyyi lépp. d'accord man dama daan football looloo yàq sama carrière football. jàng bi moo yàq sa jàng bi d'accord. man ba may def première dama daan daw cours sax di football. tu vois xam ni mooy loolu. il est plein de surprises notre invité. xam ni mooy loolu quoi moo tax daaw après bëgg a jàppale paa bi. tu vois paa bi saa bu ma jëlee samay dàll. mu ne ma demati nga. nekkee fii nii rek bal bi doo jàng. dëgg la ma dem xam ne kii jàng bi la jiital. waaw c'est vrai. ma lem samay dàll. summi samay kawas. dugg ko suufu rondal. c'est important. sëgg si kay dem far yàlla mayu ma ba. tu vois ma ñëw ba si moom jàkkaarloom ne ko père mu ne ma naam. ma ne ko dama bàyyi football bàyyi lépp. nekk si jàng bi. mais gis nga lu yàlla dogal. mu ne ma yàllaa ko dogal. c'est vrai ma ne ko kon tey jii nii su ma newoon di football. parce que man sama classe. amoon na ay boy yoo xam te ne ñoom dañ daan compétir. mais am nañ bac ñoom daaw. te ñoo doon ànd am nañ bac tu vois nekkul c'est que da ngay topp lii. bàyyi jàng dina la tere. du loolu lépp si yàlla la. tu vois loolu la fa demee. c'est bon de croire au tout puissant c'est bon aussi am foi parce que nit moom comme ni ma koy faral di waxee aussi foi doon na li nga xamante ni moo ñu fi bàyyi ñun ñëpp parce que daanaka pertement la sax nga doon nit te amoo loo gëm te bokk na ci première chose yi nga xamante ni ci étant musulman donc gëm yàlla te nangu li muy dogal. alors yow booy expliquer mu la doon toujours sur les questions donc bientôt on va mettre je pense qu'une vidéo de toi nga xamante ni peut-être yaa ngi ciy présenté avant sax may ñëw si question bu fekkee rési vidéo bi disponible na parce que dañu def ay recherche ci YouTube ñu gis ni Boy SB aussi tamit mi ngi def vidéo ci YouTube ñu jéem a xool vidéo boobu ñëwaat. bari dëgg waa mais fu Ndakaaru Baye ndam si yàlla sant nii Baye cool de Baye gis ngeen de taa nga leer ak sekin bi nii ba am waay boy sa booy bi xànju rek la mun fii lay nekk di posté di neexale yi ay maa ngi nii sama papa lii ak laa ak lee fekk doo si ay yooyu boy tamit loolu boy say bàyyi xale yi ngay nax ak réseaux sociaux la boy sa maa ngi 200 la soxla mo ñu dugg ala séri xale yi boy yow xalaat nga yow ñu jël suñu 200 loolu nag boy sa yow man fi may daanoo rek ngay wër. waaye yow bàyyi ñu daanoo si lal rek nga ko mun def yaa ngi war a may loolu amaana tey jii mooy loolu noonu xamoon ko taay. wala fa demee nag non sa booy bi moo bëgg lu yomb. waaye dañ doon booy saa loolu noonu saa may ko loolu rek may ko loolu. ah booy bi. Zag daa mel ni nga soj de. dama soj kañ ngeen. waaw Baye Zag yow nu fa demee nii Baye. waaye Zag man may góorgóorlu. xool laa ba xool gars yi liggéey rek a wóor. donc merci beaucoup Rési parce que nee na moom ñun lañ fi nekkal ñun ñu nekkal leen fi yéen téléspectateurs et à nos très chères téléspectatrices aussi donc comme ñu ko gisee par rapport à cette vidéo ñu gis ci Boy SB Souleymane Barry donc voilà mu présente benn vidéo court métrage boo xamante ne extrait ça laay wax ci YouTube bi alors dañ koy laaj vidéo boobu noonu voilà ban jàngat la ñu ci mën a defar par rapport à cette vidéo parce que je vous le rappelle encore moom mi ngi ni comédie doon na loo xamante ni boo koy def
amal benn message boo xam te ni bu paree ñi ñëpp dinañ ci jëriñu maanaam du doon juste loo xam te ni da ngay reetaanloo nit ñi mais après da ngay bàyyi message boo xam te ni nit ki dina ree ba pare jàng ci donc alors on va te poser la question vidéo boobu nii ban jàngat nga ñu ci mën a defal ñun ñi di la seetaan. Bah gars yi bu ñu seetaanee vidéo bi du jëbi à la fin war nañ mën a xam la laa siy jàngale. D'accord leeral la man sama jëmu bopp wax naa leen ko. nee naa leen liggéey da ko wóor. D'accord tu vois. parce que tey jii nii dafa am ñoo xam te ne dañuy ñoddi lu amul comme ni ma ko doon waxee sànq. D'accord sànq partenaire Sadio. loolu dëgg la loolu c'est vrai. fii dafa am ñoo xam te ne dañuy ñoddi lu amul. tu vois sañse ba jékk dugg ci ay villa def ay sorties laal ay photo di ko poster tu vois. loolu amul benn njëriñ. c'est vrai man selon moi. non amul benn dëgg la njëriñ c'est vrai. tu vois. surtout étant jeune aussi. étant jeune da nga war a xëy. ñàkk jëriñu. dëgg la tu vois laal sa job. yaa ngi dégg lu am xam solo nga vidéo bi dama yeewu. am rendez-vous pas sax yoruma ko te passe bi 200 la. xoolal ma loolu xoolal ma yaa loolu. gis non te mooy loolu daal tu vois yaa ngi solu yaa ngi waaw sañse. foog ne lu nekkee yor naa ko. waaw te fekk alors yow que c'est pas le cas. pour dem fenn sax da ngay ñaan paas. waaw yaa ngi loolu kon mais métti. moo taxit nag sama ñaari gars yi noonu nekk ci vidéo bi maa ngi leen di bëggee ñoom ñaar di Zaki Baby dëgg la ak Zilo Beka. waaw sans fàtte caméraman bi AKC record. moom vidéo yi gars yi waxuñ sax si liñ tourné. ci qualité image bi lañ ci qualité image bi waaw ci loolu lañ doon wax. mais booy bi aussi dama koy nuyu de passage Abdou Karim Koli. Abdou Karim Koli la tudd gars yi naan ko AKC record. tu vois moo tax sama SB bi lañ jël ñoom ñëpp ñu. si si daggat bi waaw jël si ay kii nii ay laal si sa initial. di ma toppandoo. mais dara dama leen di may loolu. mais leen loolu nañ ko nangu star nga influenceur nga comédien nga en même temps aussi élève nga alors je vais juste te poser une question avant d'entamer benn vidéo publicitaire avant ñi ñëwaat ubbi antenne yi may sa gars yi lay béggee ak ñi nga xamante ni macha allah xaaroon nañ émission bi ak plateau bi ñu mën a dugg participer alors donc question ma lay poser rek benn question la léegi yow ren jii puisque tu es en classe d'examen baccalauréat bien sûr pare nga pour déposer les armes c'est-à-dire bu ma nee les armes maanaam teg comédie bi de côté pour juste benn laps de temps concentré wu ci bac bi wala juste yow ni nga jàpp ni mën nga combiner ñaar yëpp pour ñu dem. waaw instant bi bac bi li ci des bëreetul. dëgg la. matul sax 3 semaines. ouais c'est vrai. tu vois. li ci des mën nañ sacrifier wu comme ni nga ko waxee déposer arme yëpp. sacrifier 3 semaines yooyu noonu sëgg si. dem ba jeex. waaw non loolu la ni ko gars yi waxee ni ko gars yi di waxee dem ba jeex dem wuti ndam li. suñu slogan ak lion yi. yox la jëli yox la. da ngay bàyyi loolu yox la jëli da nga koy bàyyi. mun ma ko bàyyi yox la jëli ko. da nga koy bàyyi waaw mel na loolu nag bu leen waxu yox la jëli koy jël. dama ko naroon wax mais bon comme que nee na daruma ko wax. non garaaw non donc d'accord. Alors avant juste d'entamer la deuxième partie de l'émission dañuy may Rési mu mel ni benn vidéo publicitaire ñu mën a jël tuuti soulagement avant de reprendre l'émission merci beaucoup et à tout à l'heure. Envie de vous habiller classe, simple, authentique et surtout avec élégance. Envie de faire plaisir à votre partenaire? Une seule adresse à retenir, Mamy Shopping. Ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Shopping by Mamy vous présente sa boutique en ligne avec des marques de haut de gamme à l'échelle nationale et internationale. Mamy Shopping vous propose des tenues d'hommes, de femmes et d'enfants à vous couper le souffle. Des djellabas de toutes les couleurs. Jóge ba Dubaï ak Maroc ak ay montres ba si ay dàll yu taaru lool en provenance de Turquie. Mamy nee na yemul foofu de xanaa déedéet kay man ni la waaw Mamy Shopping daal dafa beral jigéen ñi loxo ay bagages de séduction yu amul fenn yow mi bëgg a bégal sa jëkkër daw sil gaaw seete Mamy. Et ce n'est pas tout, Mamy Shopping s'active aussi dans la vente des sacs de grandes marques, des tissus high class, des brodés somptueuses. waaw ku ne sànce ni takkaay Mamy Shopping met à votre disposition des bagues, des colliers et des parures en or à des prix abordables. Ak Mamy Shopping daal jigéen bu nekk Linguère nga vous pouvez la contacter au 78 582 06 88 ou le 77 455 60 61 ou sur Facebook sous le nom de Mamy la Reine Gaye. Livraison disponible partout en Afrique.
merci beaucoup donc à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices donc kay faral di wax ñi ñuy déglu jël seen temps bi yëpp accordel ñu ko ñu ne ñu jël seen temps bi yëpp jox leen ko mu doon li nga xamante ni macha allah loolu yàlla rek moo ko mën a fay yàlla rek moo mën a fay action boobu donc sur ce on va toujours continuer l'émission avec Souleymane Bary Boy SB notre invité du jour thème bi mooy wàllum comédie donc on va juste ouvrir l'antenne en même temps aussi voilà permettre à nos téléspectateurs téléspectatrices yi nga xamante ni bëgg nañ nu mu tuddati participer ci émission bi wax seen xalaat wala joxe aussi ay anecdotes mën a participer ci émission bu bégal aussi wax ak aussi seen star mooy Boy SB voilà non dañ koy nangu star nga nañ ko nangu rek. nañ ko nangu yàlla baax na yàlla baax na. d'accord on va continuer l'émission tey jii bu mu la ni woon est-ce que yow par exemple bu ñu la invité plateau ni la du may ñu benn impro loo xam ne dina reetaan loo nit ñi mais du doon texte c'est-à-dire yow yaa koy joxe quoi. est-ce que di ñu mën a may loo xamante ni dinañ xam ne kii li muy def nii mën na ko quoi. bah bien sûr. la moo ko war a mën a tere. tamit léegi kañ xanaa dem leen di fàttali rek. dem leen di ba raconter benn histoire loolu bi may def C1 la. bi may def C1. bi may def C1. donc bi muy def C1 nañ déglu bi muy def C1. ñun ñëpp xam nañ ni C1 ngay commencer jàng leçon di am ay leçon su leçon non su. dëgg la. donc boo waxee leçon su ak leçon non su fan la may fàttali CM2 non du ma nettali non dama koy muñ bii du ma ko nettali. waaw kon muñ ko bizarrement nag man nag élève laa woon temps kii primaire. kon man nekk moon élève kon. waaw nu leen neex rek yaa xam demal man dama daan jàng. d'accord C1. sama kay C1 bu la neexee ñu dem gàlle ma génne la ko léegi ay leçon su rek nga daan gis. macha allah nañ dem. ay leçon su rek nga daan gis mais classe bi dafa amoon benn copain bu tudd Jean. Mamadou Jean la tudd. Mamadou Jean waaw moom si ginnaaw rek la daan toog ndeysaan. moom daanu doon jàng. tu vois xam nga vendredi. après week-end na si topp. da ngay yow jàng du lundi au vendredi. da ngay yàqamti ñëw dem délassé wu. tu vois waaw c'est vrai. ñëw noppalu week-end bi. léegi vendredi 13h jot. prof bi ne dama leen di jox enquête. d'accord boo demee def ko ñu ñëw corriger ko lundi. gars yi ne waaw prof bi bind enquête bi nee nañ ko recopier ku pare génn. ok. Jean yaakamtee ñibbi nag ndeysaan bindul dara. non man loolu lu ma ci wax. nañ ko Jean yaakamtee génn nag bindul dara. tu vois sa copain après ñëw mu génn ñëw ne prof bi j'ai fini prof bi ne ko à lundi incha allah. prof bi àgg gàlle rek toog. prof bi moo àgga wala Jean. Jean d'accord. moom àggee gàlle noonu saa yi baaba guddi papa ji wàcc. d'accord liggéey xam nga rek suñu parents yi moom loolu. macha allah waaw dañoo gaaw a mer surtout bu ñu xëyee nag ba waay. surtout loolu te ñoom xam nga lan la ñu sant jàng leen. noonu la fa demee noonu. booy papa wàcc rek saa yi booy Jean tim papa ji. papa j'ai des exercices fais-les pour moi s'il te plaît. rek papa bi ne ko faites chier. tàngaay bi pression bi la. dama la taluma la. mu jël première question noté faites chier. ñëw fekk yaayam toog aussi tu vois. yaay ji moom télé bee ko sonal. d'accord. fekk yaay ji toog ñëw timère bi ne ko yaay dama am exercice defaral ma ko yaay ne ko man taluma la sama film Jean-Claude Van Damme bii di daw laa tal jógel fii. d'accord. Jean jël deuxième question noté Jean-Claude Van Damme. xanaa Jean dëgër fit. non Jean yi weesu na dëgër fit. mais am na ko gën a dëgër fit. magam. nañ dem. Jamil waaw. moo ko gën a dëgër fit moo ko gën a dëgër fit. français. expression yi ak notion yi lu mu bëri yëpp benn affaire qu'est-ce que la si xam. les gens accompagnez moi. nañ dem les gens accompagnez moi. ñëw fekk mbagam aussi toog ak gaynde mi. gars yi ñoom booy ñoom gaz tu vois gars yi ñoom booy yëpp toog daal. d'accord di caayin tu vois bu ñëw fekk mu toog ne ko mais Jamil damaa exercice dóoral ma ko. waaw Jamil nag bañ booy gaynde mi xam ni que jàngul. waaye xamul dara day ñoddi. day ñoddi waaw. mu jug ne ko les gens accompagnez moi jug dem yoonam. jël troisième question bind. les gens accompagnez moi. ah waaw am fulla la def. comme que luñ ko wax la dégg. loolu kese. yow nga foog ne yow Jean lundi jot. dëgër fit bay bëgg a dee. ñëw classe. prof 8h capantati prof bi ne dañuy corriger. Jean opération matinale la may fàttali.
boo faussé CM2 boo faussé. CM2 dañ ma see yàgg a teg table. non ñëwal. premier nee nañ koy corriger. Dia toog si ginnaaw. moi monsieur. Dia mettil booy prof bi ne ko waa mais Dia yow efficace nga de mën na ko waaw dama efficace mën na ko toi viens corriger rek Dia ne ko faites chier. Première réponse bi. prof bi ne ko mais toi tu te prends pour qui mu ne ko Jean-Claude Van Damme. ah mais seen waa kër rey nañ ko. mais Jean-Claude Van Damme prof bi ne ko impoli sors de ma classe. Dia ñëw ba si porte bi rek gisu xool classe bi doy ko rek mu ne ko les gens accompagnés. classe bi jóg. ne ko les gens accompagnés moi classe bi ñëpp a génn topp ko ndeysaan. alors salaamaaleykum. asalaamaaleykum. ah donc je pense que il est parti alors dinañ koy xaaraat fii léegi bu woote waatee rek sur le 60. yàlla bu mu doon Dia. Alors je le rappelle encore, le numéro c'est le 78 116 82 38. Donc vous pouvez rappeler pour joindre Souleymane Boy SB ou bien peut-être participer à l'émission. Le thème plutôt c'est la comédie. Alors on va toujours poursuivre avec les questions. Donc alors tey Boy SB. gis nañ ne àdduna bi fi mu toll nii peut-être yow est-ce que yaa ngi xalaat peut-être comédie bi dem ba un jour doon métier bi nga xam te ni da nga ciy fayee ko cash c'est-à-dire xaalis boo xam te ni xaalis bu leer la daal voilà. ah li ci kanam rawali bët na ñaan yàlla rek. incha allah dina baax gëm naa loolu. D'accord, Inch'Allah, on l'espère. Mais donc on veut vraiment une réponse assez franche, quoi, c'est-à-dire assez franche plutôt, réponse boo xam te ni ñun ñi peut-être ki lay seetaan étant jeune comédien wala jàpp ni moom art bi yaakaar na ni mën na ci am dara tey jii bu la laajoon question boobu ni la waa Boy SB yow art bi ngay def nii est-ce que yaakaar nga ni un bon jour dem ci ba commencer cee fayee ko cash c'est-à-dire xaalis boo xamante ni dina la permettre nga am ci xale yu baax yi kër yu rafet yi waaw nañ ko wax parce que loolu aussi tamit moo nekk en vogue ci kër yu rafet yi oto yu bees yi oto yu rafet yi plutôt loo koy tontu. bizarrement nag xale jigéen ñi moom solo luñ ma de. waaw loolu moom dëgg la. day leer moom bu ñu la sonaloon tax ma wax ak yow ndax xam naa ni classe de terminale moom boo jëlee xale yu jigéen ñi teg ko en prime ñu sonal la donc je pense que foofu moom yow concentration bi nga bëgg doo ko am. voilà d'accord léegi mais tontu ma ci question bi. question bi laa bëgg. waaw li ma la wax la rek yàlla baax na. te doo ñamal dara tuuti rek. yàlla baax na. espérons dina baax incha allah on l'espère lu Olof Njaay naan wax baaxul. waaw noonu la fa demee. incha allah pourquoi ñu ngi espérer lu bëri. nañ espérer xaar aussi donc parce que tamit comme ni ñu koy waxee rek nit moom ci lépp looy yëngu bëgg nga mu doon li nga xamante ni voilà dina la permettre au moins nga am ci dara wala dina la permettre au moins nga gis ci sa bopp. Alors on va juste mettre une vidéo qui est disponible bu fekkee dina mën a disponible troisième vidéo ñu jéem a seetaan xool ba xam dinañ ci mën a jàngaat dara toujours sur la comédie. Cay sa maq sa xuutag may billaay teet waa li foo kaay almaami mu ndaw almaami mu ndaw kaay lu ma sa morom mi bàyyi dégg bàyyiwuma may sa morom laa bu sànni gaynde gis nga gaynde gi ma sànni kaay bu amatee ma toj sa lu bon de wuy ma doy bu ko dóor taw si lan la bu beneen yoon te bu mu ñëw vacances lan la seetal lii mu ma sànni yóbbu sama fit wi yëpp déedéet kenn du foye noonu yóbbu ma sama fit wi na jooy na jooy maa mat si taat wi bu ko mat ankay beneen yoon te na isa mu ndaw ñëw isa mu ndaw mu mat yi waaye kii bu mu ñëw kii du fi ñëw vacances nga koy perti ba nii kam day fo lii la si ragal toll na ma de lii toll na ma daf ma fekk ci yeneen xalaat dama bëgg ñu dem kër Ardo tu sais depuis grand dem ba tey demuñu fa 2 fois lañu xale bi dafa sowaas ah non day fo day kaf kii xamul
encore une fois de plus Saner notre icône nationale ki nga xamante ni voilà fu théâtre àgg ci réew mi dans la chaîne nationale wala internationale Saner doon na nit ki nga xamante ne participer na ci bu baax donc voilà on le salue de passage macha allah mu doon ku mën la muy def am talent lool donc tey nag di ngeen ñëwaat gars yi moom jël nañ Saner si parce que comédie moom surtout bu ñu koy waxtaanee fii au Sénégal. waaw mënuñu wax comédie moom bañ a wax Saner. merci beaucoup Boy SB mënuñu wax comédie te sans wax Saner alors yow est-ce que yaa ngi xalaat au futur dugg par exemple def comédie comme Saner ni ngi koy defee nii wala yow da nga bëgg a innover daal dugg ci dans le show c'est-à-dire série yi surtout côté boobu noonu laay gën a ñëw. waaw boo leen xoolee sama profil YouTube waaw. dama cee la comédie autrement. la comédie autrement. yaa ngi comprendre bu ñu ko doon expliquer. moo tax ma ne la gis nga wax naa ko début émission bi. waay nee naa la nit. bul ñëw def loo xamante ni def nañ ko ba pare après yow du am sens. non c'est vrai. da ngay ñëw innover leneen. tu vois nga wut loo xamante ni lii yow yaa ko créer sa bopp. yow leer na la lii boo ko indi. dina neex gars yi. dëgg la tu vois man loolu sama philosophie daal. non c'est vrai. alors merci beaucoup de par cette réponse voilà parce que nit moom daanaka boo bëgg a dugg ci loo xamante ni àdduna wërngal képp ñu ngi ciy yëngu il faut nga génne quelque chose de nouveau c'est-à-dire des idées yoo xamante ni tu vas un peu faire une rénovation par rapport ak nit ñi lu ñuy def ba nit ñi au moins boo leen wanee dara dinañ xam ne lii doonul copier-coller wala lii différent na par rapport ak lu ñuy gis donc on va toujours rester sur le thème qui est la comédie avant d'abord ma ci sore je rappelle encore le numéro qui est le 78 116 82 38 donc voilà mën ngeen ci woote pour participer à l'émission wax ci thème bi mooy la comédie alors toujours on va continuer avec des questions bien voilà wax par rapport à ça alors yow bu ma la posoon benn question nii boo bëggoon conseiller ñi nga xamante ni voilà ce sont des jeunes bien sûr parce que tamit ñi nga xamante ni xale lañ ñi ngi yëngu ci wàllum comédie wala yaakaar nañ ne comédie bii ñuy def voilà dina leen mën a apporter dala ëllëg lan nga leen di conseiller te pourtant ay xale lañ. nañ jàpp teewoo bàyyi rek. d'accord. nañ jàpp teewoo bàyyi. lépp loo gis ndànk-ndànk la. d'accord. man mii di wax ak yéen nii. Itel waaw. laa filmé sama première vidéo. Itel d'accord Itel laa filmé sama première vidéo dëgër fit bay bëgg a dee. dugal ko YouTube. nga naan ma sa lii baaxul. dëgg la sa qualité bi baaxul ak. lu kenn xamul moom bul sonn. loolu bëri Sénégal. mais man gars yi daanu ma leen déglu dama naan luñ ma wax dama naan la waaw. persévère tu vois. conseil yi da ciy baax. dëgg la tu vois conseil yi da ciy baax. gis képp ku la conseil. c'est que da la bëggal dara. non c'est vrai même bu dee sa noonu sax bu lay conseiller. déglu ko conseil yooyu noonu. déglu ko c'est vrai. yaa ngi comprendre. gars yi daan ma ak sama ay booy. kenn kii ndeysaan instant bi voyagé na mi ngi dëkk ba. d'accord mi ngi tudd Ousmane Blowing. Ousmane Blowing. waaw noonu la tuddee boppam OB. non c'est vrai noonu la tuddee boppam. tu vois ak sama beneen copain. moom sànq message na moo nee na moom mi ngi suivre affaire yi en live. maa ngi koy bëggee de passage muy Dani. Isaaga maa ngi lay bëggee. di la nuyu. ak gars yi foofu ñoom ñëpp daal maa ngi leen di bëggee waa Tim Bando. waa Tim Bando bàyyi ma ci kenn du kii baakal yi ñëpp bëggee ci yéen. tu vois maag ñaar ñooñu ñoo ko doon defandoo. benn Itel lañ ko daan filmer. tu vois mais taxul ni après. taxul man ma bàyyi samay loxo daal. non yoon la ba tey jii nii man àgg naa foo xamante ne ni su ma bàyyiwoon samay loxo du ma fa àgg. exactement. daaw sama stand by bi ma def daaw. moo ma tardeel ci lu bëri. par rapport au baccalauréat. baal waxu bac bi am na ko la message sànq da nga bàyyi waxu bac bi bàyyi ko. ma bàyyi waxu bac de passage je le salue de passage mu nekk Jean donc voilà une personne aussi engagée que Souleymane Bari mu doon benn activiste bu mag nag voilà nañ ko bàyyi xel moom lépp luy jëmale goxam ci kanam rek lay wut donc voilà on le salue de passage. waaw mais bac bi mënuñu ko bàyyi. waaw ak wàllum jëmale sa gox kanam. d'accord. di ci bëggee waale sama gars yi. d'accord. association des jeunes élèves et étudiants engagés de la Médina. de la Médina ok. Jean mooy suñu rechercheur. mooy suñu rechercheur. d'accord di bëggee prési. di bëggee gars yi SG Jamil. Mohamed Jamil mooy suñu SG maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. d'accord di bëggee gars yi ambassade Guinée bi. bàyyi ma ci génn li ko dalee rez-de-chaussée ba 3e étage maa ngi bëggee ñoom ñëpp.
merci beaucoup fi nga teg sa baaraam boobu la parce que naa boo naroon lim moom dinañ jékki ñu temps bi 2 minutes moo leen ci dese. waaw maa ngi leen di bëggee ñëpp daal maa ngi leen di bëggee. association bi mi ngi fii ci Médina. d'accord siège bi rue 23 angle 4 la nekk. rue 23 angle 4 waaw gars yi jot nañ def ay événement comme par rapport ak corona bi. d'accord gars yi dañoo arrêté woon cours yi. tu vois mais ñun gars yi dañ daan joxe ay cours de renforcement pour élèves yi waroon a def examen pour ñu bañ a bàyyi seen loxo daal xam nga élèves yi mel ni man boo leen neewee moom jàng amul lekk lem nañ waaw 2 mois lem nañ seen kay nekk si leneen noonu la fa demee moo tax gars yi dañ leen daan woo di leen jox ay cours de renforcement ba tax na waaw loolu noonu jural nañu lu bëri jural na leen seen tur bi nit ñi xam ko waaw ñu bëri xam nañ ko ba monsieur le maire aussi waaw keroog jot nañ am ay link ak moom. macha allah waaw loolu nañ ci ñëwaat après. yàlla na continuer ba président woo leen ni leen voilà lii laa bëgg wala laaj leen ma loo leen soxla ma jox leen ko pour ngeen jëmal seen gox. incha allah allahumma amiin loolu yëpp nag jëmal benn ak kanam moo ñu tax a jóg. incha allah yàlla na yàlla motil lépp ndax nit moom damay faral di wax yéene rek doon na lu rëy parce que doomu aadama bu bàyyee ay yitteem am yéene par rapport ak ci lu mu bëgg a def mooy soit ci dëkkam wala ci boppam wala ci famille moom rek kooku noonu jar na sant jar na gërëm donc dama lay laajaat beneen question mooy yow est-ce que am nga ay link ak ay artistes yoo xam te ne xam nañ leen fii ci Sénégal ba ma leen doon limal instant yi nii loolu mën a wax ci ñoom link boobu nga am ak ñoom. waaw nooy dundee ak ñoom. am na ñoo xam te ne am nañ ay link. mais xam nga man maay nit boo xam te ne du ma daw ci ginnaaw kenn. d'accord loolu dëgg la. du ma daw ci ginnaaw kenn. dëgg la boo ma gisee may def loo xam ne yow mën nga ma see jàppale. d'accord bul xaar ma woo la. d'accord jàppale ma si. c'est vrai ay boo yu bëri maa ngi seen numéro. ñu ngi ak sama boss. ñu ngi viewante statut. mais des fois sax mooy loolu daal. c'est vrai. mooy loolu. non je comprends li xam nga nit boo àggee yenn da ngay yéeg succès. waaw am na benn booy fii jarul may tudd tur maa moom ñoo bokkoon classe ñoo daan ànd. instant bii artiste comédien bu mag la. mais des fois dañuy rombante nii sax mi ngi sama numéro maa ngi numéro ba léegi. mais dañuy rombante di fi wante statut. loolu am na mais dañuy rombante bëggee bari waaw mën na ko diw naka mu nice après mu jàll ma jàll. parce que tey jii di nga ma gis. man ma doon benn artiste comédien bu ndaw. d'accord. instant bi tojaguma fenn. c'est vrai te ñaan naa yàlla toj. espérons fii ak ci kanam ñu toj. inchallah yàlla may ñëw di ànd ak moom. fu ma tourné fu gars yi tourné gis ma ànd ak moom. après lu ñuy wax diw moo may kii doole mu jug. waaw c'est vrai. mais man dama bëgg a pertel sama bopp. inchallah joobal sama bopp loolu lañu naan persévérance et le fait de croire en soi. waaw joobal sama bopp. ma looloo may gënal. gars yu bëri fii Bachir KMB dama koy bëggee de passage keroog maa ko doon ruube. d'accord sama from zero to hero bi moom la jël. sonal la école yi. Bachir KMB Bachir may ñu jàmm waay. ñun ñëpp dañuy jàng. mais gis nga nag. fi ma doon waxee. xam nga yow tey jii nii yow est-ce que yow mës nga gis ku jël temps nekk si TikTok bi di wër école yi naan fii mooy. non musul am c'est la première fois. lu bees la. lu bees la moom laa tey jii da ngay indi tey moom Bachir Kambe yàgg na si TikTok bi. mais gars xamuñ ko woon. mais man xawuma ko woon. waaw mais bu mu commencé def dugub fii mooy. naa ko fi indi sax mu ne fii mooy Jama TV. incha allah ça sera un plaisir. dina fi ñëw incha allah sur le plateau amul benn problème. waaw di ko bëggee bañ a fàtte tamit sama gars yi influenceurs yi. d'accord ñoom ma commencé si. liste nga yor wala waaw. non demal. ñooñu foo ma bëggee leen. alors bëggee leen ñooñu foo ma bëggee leen parce que samay nit lañ. d'accord li ko dolee ci Ficha Sénégal. jaaree WhatsApp Sénégal wàcc. d'accord tu vois ñoom Cyril Diouf Zizale. sans oublier adjudant Amadou. jaajëf sama frère la. daanaka moom influenceurs yi moom laa ciy gën a amal link yenn link yi. mooy adjudant Amadou. ñoom Amari Laay Seck bañ a fàtte sama frère DJ Azou instant bi la dama ko mere dama ko mere non c'est que genre kii bi manifestation yi jot a jàll. d'accord dafa tombé ak Sadio Mané signé Bayern. d'accord dafa def benn poste. ku def poste Sadio Mané. non DJ Azou moom signé boppam moom aussi DJ la. dama ko siy bëggee. mu def benn poste ne gëlëm da ko laaj gars lu tax ñuy xeex manifestation bi mu ne c'est parce que Sadio Mané dafa signé Bayern te tàggul sénégalais yi
loolu andi na yëngal na réew. loolu la wax nee na looloo tax gars yi di kii nii. tu vois léegi après gel bi ne ko Sadio Mané def na lu ñaaw. léegi bi ma gisee loolu. mais moom ni mu ko bindee ni mu ko defaree. ak man ni ma ko defaree. du benn maanaam yow noo ko defaree. après léegi man dama ñëw comme li ma la waxoon sànq. di nga gis benn publication mu inspiré waat la si. léegi man ma ñëw ma inspiré waat defaraat xaw ko kii waat modifié daal. d'accord tu comprends après léegi moom moo duggee Instagram gis loolu noonu. xam nga tey jii moom bu ñëwoon laaj ma man naa ko expliqué ne ko léegi lii moo ko waral. mais deful loolu dañu am benn groupe. dafa screen sama boss. screen bosom. kole bu ko kole woon sax nga sant yàlla dafa dugal encadré heure bu mu ko dugal ak moo ko njëkk a dugal wala si mu ñëw encadré heure yi mu dugal ñaar yëpp ne gars yi c'est wàllu bi d'accord léegi loolu la ma def de mais dara dal jàmm xam nga rek mooy loolu noonu sama gars la di ko bëggee waale ñoom Zizale Cyril gars yi Zizale moom instant moo téye bës bi moo téye bës bi fépp foo tourné si statut yi moom ngay gis maa ngay bëggee de war nañ ko war a mën a andi ci plateau bi waaw lu war a mën a nekk la lu war a mën a nekk la lu war a mën a nekk la alors toujours je vous rappelle qu'on a notre Souleymane Bari voilà donc boy SB sur Instagram influenceur comédien en même temps et je vous le rappelle aussi élève la def bac ngeen ñaanaleel ko xam naa lu muy bañ a dégg mooy naa bàyyi baccalauréat mais du ma ko bàyyi parce que baccalauréat mooy premier diplôme universitaire boo xamante ni boo ko amee y a beaucoup de portes qui te sont voilà maanaam say buntu dañuy ubbeeku tu peux intégrer le milieu professionnel comme tu peux intégrer le milieu voilà boo xamante ni c'est si tu tends vers à chercher un travail ou bien tu tends à chercher des connaissances dina la permettre yow nga xamante ni di nga dugg ci milieu dans le milieu du travail et cetera alors toujours sur les questions-réponses yow bu mu la laajoon tey ku ci mel ni El Hadj Keita seen koñ boobu la dëkk la yow El Hadj Keita par exemple est-ce que am nga moom link wala El Hadj Keita par exemple yow est-ce que gis na publication yi ngay def ba xam ne war na la ci mën a jàppale. le 6 août damay ànd ak moom Italie. incha allah yéen ci yàlla yu bëgg jàmm pourquoi pas. le 6 août dafa war a yëngal dafa war a def benn concert fële ci Italie. pourquoi pas yàlla mais dama leen di tooñ rek nag dama leen di tooñ. finalement dematoo. non dew. d'accord dama ko ci doon ruubee rek. démb da ko posté Instagram ma gis ko. ma commenté si ne ko xanaa doo ma fi bàyyi. d'accord mu ñëw mu ne waaw loolu lu war a mën a nekk la am fa place moo tax mën naa leen damay dem. c'est vrai inchallah rien n'est officiel pour le moment. mais El Hadj Keita moom sama gars la. sama grand la. des fois ma romb ko noonu bëggee ko tàppalaa El Hadj Keita. man ak moom daa fa ñu jaar nag. borom Bin Fall. Maintenant Bin Fall wër na Sénégal macha allah il rendait un vibrant hommage à une personne bi nga xamante ni Bin Fall la. waaw ñu bëri dañ naan nag da ko leboon 250 mënu kaa fay moo tax mu. ñu bëri dañ naan dafa demoon si Bin Fall ndékki yoreel ko 250 après amul lu mu koy fayee. na ko clip mu ne na ko clipal féexal xolam Bin Fall. féexal xolam lu war a mën a nekk donc voilà en tout cas rendre na ko hommage bi nga xamante ni ñun ñëpp xam nañ kan mooy Bin Fall et ci ban liggéey la amal la am ci réew mi donc voilà continuer avec El Hadj Keita. waaw El Hadj Keita li ma leen wax rek sama doom da la sama grand la maa moom daa fa ñuy jaar nag. moo tax ma naan ko tàppalaafa. kon de xamante ngeen bu baax. waaw xamante nañ bu baax dama koy romb waaw fu ma fekk ma toog. damay bëggee su ma soree sax foo mu tàppalaapa bi foo mu ñëw. non day ñëw foo mu ñëw foo ma séen tàppalaapa mën ngaa bëggee tàpp bëggee. jaajëf mu doon tamit lu am solo parce que nee naa artistes yi ñun lañ fi nekkal te ñun aussi artistes yi lañ fi nekkal parce que àdduna bi doon na li nga xamante nit ki boo wàccee sa bopp yem ak ñëpp rek nit ñi duñu gis ci yow ni artiste nga wala nit ñi duñu gis ci yow ni yow mii voilà exactement am na looy ñor di parce que àdduna bi ñun ñëpp dañ fi ñëw pour bégal ñi ñëpp dañ fi ñëw pour am benn bii bu ñu fi andi buñ ko motalee rek dañuy wuyuwaat suñu borom incha allah alors parce que à part El Hadj Keita par rapport aux artistes yi nga xamante ni dañuy woy est-ce que amat nga beneen artiste boo xamante ni aussi tamit am ngeen link. artiste buy wéy. waaw xanaa sam benn gain kooku aussi Médinois la. d'accord xës naa Sépion. am na benn clip ba maa ngi ci sax di jéem a ñoo di baat yi alors que du ma naa ko doo dara alors que comédien waaw noonu la fa demee. yor am naa tamit sama benn copain. moom danseur la. d'accord dama koy bëggee de passage Théo Wanli. Théo Wanli waaw. d'accord moom aussi sama gain la. bokk na sax si ñi ma forcé. ci affaire art bi. ma daan fekk ma nelaw sax yéema booy jógoon ñu dem tourner. d'accord juste pour dem noonu foo kafre après vidéo yi. nga foog ne da koy dugal du ko dugal dañuy dem mu naan dama lay enterrer.
non wax na dëgg kooku waaw na message si suuf naan ma woote na ba sonn mais jàllul mais affaire bi jàllul waaw xaw ma nag nu fa demee. régie bu fekkee mën nañu xool antenne bi ba xam appel dina mën a jàll parce que même man sax je reçois des messages aussi des personnes yi nga xam te bëgg nañ mën nañ bëgg a participer mais bon il paraît que ligne bi normale na voilà mën nañu réessayer waat pour mën a dugal parce que bientôt l'émission tire à sa fin te aussi tamit je fais un petit coucou à notre nouvelle maman alors je le rappelle Mariama mi ngi dëkk fële ca Fass tey la war a ngénte nee naa leen laax yooyu bu ma ci ñamul ñamul ngénte bi doo am de mangook donc ay laax yi war nañ ci mën a ñam laax yi mën nañ ci mën a donc yàlla muccal na ko ci jàmm ak salaam am une petite princesse machallah mignonne comme ça maman et alors je fais aussi di ziare aussi papam sama cousin la ñu gën ko xam ci Abdou Aziz Ziz voilà donc fële ca Fass aussi donc ñëpp xam nañ ko foofu alors tey la war a ngénte de passage aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu toute sa famille ak bépp mboolem nit bi nga xamante ni teew na foofu noonu ci xew bi donc bientôt ci kanam tuuti rek nee naa leen damay lekk ji laax alors donc incha allah donc dañuy continuer toujours ci question réponse yi. waaw xam nga sama benn gaan aussi ko foo ma bëggee ko. foo ma bëggee ko yow la Moïse NG. waaw fu mu toll nii moom mooy boy bu ndaw bi te rap Galsen bi. yaa war nañ ko mën a xam. non kooku kon war nañ ko mën a indi fii moo ne talent. booy bi aussi mooy loolu moom ñoo bokkoon école. ñoo daan ànd. bëri mu tardé bi moo ko si. d'accord parce que dafa am benn année. dama ñëw ne gars yi laal statut ne leen après jaw Ketchup ba si bëri mu tardé. léegi lan moo tax tey woo bëri mu tardé. non bëri mu tardé mënu ma kaa téye. lu waral loolu mënu ma kaa téye xam nga rek. gars yi parce que daf lay reetaan loo quoi. waaw man dag may xool yow man naa génn si mbedd mi nga naan man bëri mu tardé man la naam. maanaam ma yee. non war na mën a nekk bu jaw demee ba nangu ñu naan ko jaw Ketchup mu naan gaa yi yee kon xam nga bëri moutarde wala bëri poobar bëri noqos je pense que loolu yëpp war na mën a nekk. si loolu nekk bu tax ma génn fii ñu naan man bëri noqos sànge moo doon émission sànge. non amul benn problème parce que ñun ñi xam nañ la ci booy SB ba pare je pense que loolu mooy raw loolu mooy continuer alors on va juste ci kanam tuuti l'émission tire à sa fin avant ñi ñëw nag ci fin bi damay poser benn question bu important est-ce que yow parents yi nangu nañ nga songu aar bi nii mixé ko ak études yi est-ce que des fois doo ci jàppanteeg mère bi jàppanteeg paa bi wala jàppanteeg sax sa rakk yi kenn xamul. waaw des fois moom loolu ay gëm na lañ loolu mënut a ñaax. jàppante bi mënut a ñaax. bizarrement samedi passé rek dama war a dem répétition. d'accord. paa bi am lu ma sant. ma ne ko père da ngay bàyyi ma dem ba ñëw. ëpp naa def non mujjee ak père bi. ma ne ko da ngay bàyyi ma dem ba ñëw. d'accord mais après moom il me comprend. d'accord après dafa mujjee aju rek. ne ma waaw comme looloo la gën a demal xam naa ni mer na. d'accord mais daa am fooy toll tamit. mooy loolu noonu faaw il fallait que ma dem. parce que yàgg na ma li taxoon li ma poussé woon tamit nag ma dem mooy que. d'accord samedi bële na la passé. lañ waroon def répétition bi. tu vois. d'accord donc da ngeen ko reporté woon. ma reporté bi nag man maa ko waral. yow la woon man la woon. d'accord parce que gars lañ ma woo ma ne non dama xaw a jàpp mooy loolu noonu dama mën a ñëw. waay tu vois. gars yi ne vu que loolu la ñu reporté ko ba samedi bi stop. d'accord xam nga dina ñaaw trop ma woo leen ne leen dama mën a ñëw ak parce que lii parce que lee parce que là gars yi dañ naa respecté wu ma leen. moo taxoon ma sacrifié au jour boobu noonu. 2 jours d'absence aussi dinañ ni kii dafa yaakaar ne mooy acteur principal bi wala mooy lii mooy là d'accord c'est vrai continuer. waaw noonu la. am na looy liir ci suuf di reere buñ ko mënee xam aussi tamit téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi ñuy déglu mën a xam lan la ni ñuy seetaan aussi. non sama benn copain mooy message ci suuf naan ma làqal pël Fuuta ñu mën a dugal dara mooy Guinée bi. non yoon la te avant sax ñi terminer dañ lay bàyyi aussi tamit nga nuyu sa mbokk pël Fuuta yi te parce que nit moom lépp lu mu war a mën a am ay origine am wala ethnie war na doon li nga xamante ni war na bokk ci moom donc nañ lay bàyyi est-ce que yow sa mbokk yi ñi ngi participer par rapport à ton rôle de comédien dans le showbiz. waaw gars yi ñu ngi siy jàpp. ñu ngi siy jàpp may ñu ko ci Haalpulaar ñu xool. lalaay aussi non ñu ngi koy jàpp parce que tamit xam nga ñi lay suivre ñëpp surtout sax damay jël exemple par rapport à tes parents muy voilà la maman et le papa aussi tamit ñàkkul ni kenn mi ngi si wala kenn mi ngi ne xoolal sa doom ji mi ngi en direct sur Jama TV alors boo leen doon làkk par rapport à ça lan nga leen di wax.
mais bizarrement nag man nag sama pël dafa leerul quoi. non may ñu ci rek. man sama pël dafa leerul. dinañ dégg tey dinaa la tontu xam nga man du ma wax pël mais dinaa la tontu. waaw mais vu que yow bële Fuuta nga léegi yow léegi da nga naan ma lii nga bëgg ma wax carrément si bële Fuuta. xam nga question bi. doonul man ñëwuma fi man nekkul man la ñuy poser question. voilà yow tontu rek d'accord nuyu leen nga bëggee leen ci bël ñu xool. waaw njaaraam. Modou Bari yaa ma tooñ de Modou Bari yow yaa ma tooñ. on jaaraama loolu doy ree waaw allez vas-y. waaw boy mooy loolu. non may ñu ci rek waaye maa ngi leen di bëggee ñëpp di leen siyaar sama mbokk boobu tey. man daal li ma ci mën a tiire daal mooy Bari dafa bañ a wax seen làq bi. non non bu wax loolu. waaw non si loolu la parce que ñu ngi la naan nga bëggee leen wax leen ci vraiment ci Haalpulaar non soutien bu ñu lay apporter par rapport à ça yaa ngi koy gis wala bëggee yooyu yëpp tamit. yoon la yoon mais dara la wella niang o foo ma naa o maa léegi man xam nga man problème mooy da ngay ree man du ma xam lan ngay ree léegi foofu mais c'est que man xam nga man li ma la wax la de sama pël moo leerul si jëmu boppam sama pël su ma laakee pël rek da ngay daw non c'est pas parce que may daw su ma laakee pël maa ngi gaale mère bi wala paa bi waaw il te met de la pression quoi noonu la fa demee noonu la loolu paa bi moom boo ko laakee olof danaa la ñëwal may ñu ko dañu bëgg a xam ndax peut-être am na ñu koy dund. danaa la doo olofu jaa la ko fulbe du woon. comme que sax ndeysaan non noonu la parce que nag parents yi moom kenn amul seen fay ndax ñoom langue bi dina réer ndax ku ni Sénégal wax diversité culturelle y a le Peul séeréer bi ñëw fii donc voilà wolof bi sax dinaa mooy langue nationale mais soose bi fii joolaa bi fii yeneen ak yeneen te terewul dañ ciy dund ci jàmm ak salaam séeréer ak pël yàgg nañ sonalante ci Sénégal mais ba léegi ñëpp gis nañ ni jàmm ak salaam bu ñuy prôné ñu ngi koy dund ba léegi mariage pël ak séeréer ak pël donc voilà yàgg na fi te Inch'Allah day continuer di dem alors donc je vais juste te poser une dernière question avant de clore l'émission. avant de ma poser question bi. d'accord. ma am li ma jot a wax si parents yi. d'accord ñëwal. gis nga doom. dafa war a fonk ay waajuram. exactement lu important la. lu war a mën a nekk la. dëgg la. gis nga tey jii nii. man dama leen wax loo xam ne man dama ko dund. ñëwal yàggul. tu vois am benn jour noonu dama toog. ma dara lu may def. exact. ma toog noonu tu vois après waxtu bi jot ma jug jàpp julli. dëgg la. pare ñaanal sama bopp. dem ci meer bi di ko ruube. d'accord. yow tàllal sama loxo ne ko meer ñaanal ma. mu ne waa mais yow loo xewle tey ba naan ma ñaanal ma. dëgg la. mu ne ko meer boo may ñaanal ma boo ma ñaanal tamit yaa xam ñaanal ma. dëgg la. tu vois xam nga meer bi dama koy ruube. non c'est mooy vrai loolu noonu. parce que complicité doom ak yaay. waaw noonu la fa demee après mu ñëw mu ne ma waa lépp loo bëgg yàlla na ko yàlla may. d'accord. lépp loo bëgg ci li lépp loo bëgg yàlla na la ko yàlla may waa may la réussite ci lépp looy yëngu. d'accord. yàlla xam na ni da ko wax ma ne ko amiin taal sama connexion sa message ne paccax ma jot sa invitation. d'accord. imagine toi loolu noonu tey jii nii ñaanu waajur moo fort si jëmu boppam. loolu moom j'en ai témoin. loolu mën naa ci wax lu bëri. alors donc nañ lay bàyyi rek nga bëggee papa ak maman ndax xam nañ ni moom sans ñoom doo dem franchement parler ndax ñoom doon nañ ñi nga xamante ñoo lay gunge ñoo lay tette ñoo lay topp donc loo leen mën a wax ban dédicace nga leen mën a wax. wala loo leen mën a may. di leen ñaanal gudd fan ak wér. incha allah bu fekkee sama njëriñ. samay raq. ñoom ñëpp di leen bëggee di leen ziar. di leen du ma taay si di tàllal samay loxo. ñu may ñaanal. incha allah. loolu yittewoo naa ko trop te du man kese bépp doom soxla na loolu noonu ci ay waajuram. exactement c'est ça. Alors donc je vais te poser la dernière question bi nga xamante ni mooy tëj émission bi je vous rappelle que notre invité du jour donc voilà c'est Souleymane Bari plus connu sous le nom de Boy SB sur Instagram ndax man aussi foofu laa ko gisee ma gis publication mu nekk jeune bi nga xamante ni Médina la dëkk war na mën a persévérer donc voilà ma ne pourquoi pas ma invité ko ci émission bi aussi mu ñëw wane moom aussi ci lan lay yëngu wala wane moom aussi tamit exactement facette bi nga xamante ni nit ñi xamuñu ko ci moom mu wane ko ci biir plateau parce que expliqué na lu Instagram fan la jógee expliqué na Aïcha yi lan moo tax mu sonal leen expliqué na lu bëri ci vue am par rapport à ses parents donc yow instant yi nii bu mu la posé woon benn question léegi yow xam nga instant à l'approche du baccalauréat xam naa sax damay ragal nga jékki-jékki dugal ma coup mais dinaa ko encaisser ndax bac bi moom foog ñu wax ci nga jékki-jékki rek jot benn production
benn maison de production bu la ni dama gis say publication wala ma lay suivre ci YouTube bi ma xam ne gis naa la nga war a mën a def dara ci sama série bi ma war a mën a commencer est-ce que pare nga pour signer ak moom contrat boo xam te ni da ngay teg bac bi de côté pour continuer série bi wala pour ànd ak ñoom ci réalisation série bi. dara jaralu moo ko. d'accord développé. samay waajur bac lañ ma laaj fa ma wutal leen bac. oui lijjanti leen bac bi ba pare bac bi tegu bu bac bi tegoo. bu boobaa lu ma neex def. d'accord. yaa ngi comprendre. affaire yi daal bac bi la avant tout. bac bi avant tout parce que fi ñu toll nii dina ñëw ba benn moment. waaw boo amul bac kenn du la lijjanti. tu vois. noonu la fa demee maison de production boobu noonu buñ ma soxlaa su ma nee leen xaar leen ma bac war nañ ma mën a xaar. normalement xaar nga bac. donc moom ci ay quelques mots yooyu noonu lay jëlee nee na bu soxlaa bu ko maison de production bi soxlaa bu leen ni xaar leen ma bac ñooñu war nañ ko war a mën a xaar ndax yaakaar naa ni ñoom ñoo war a gën a mën a comprendre l'importance des études parce que tamit àdduna bi dinañ dem ba foo toll foo xamante ni. études yi moo la ciy génnee voilà parce que fii naxante bi bëri na gis nañ ne njuuj njaaj bi bëri na turian bi bëri na te gis nga day toll foo xamante ni benn niveau bi boo ko yorul rek doo mën a avancer ci dara parce que nit ñi dinañ la nax jaar sa kaw plutôt nit ñi dinañ la nax lekk sa kaw nit ñi dinañ la nax yóbbu sa xaalis donc je rappelle aussi tamit émission bi xam naa ñu bëri ñu ngi may message ci sama WhatsApp bi ni dañu bëggoon participer mais toujours il y a un problème avec le fil awma l'antenne oui parce que tamit boobu ba léegi première sonnerie ba léegi déggaatuñu te je pense que les gens bëgg nañ participer. waaw ñu bëri ñu ngi may message ci suuf. voilà d'accord dañ bëgg a participer mais c'est vrai donc sûrement on a un problème technique du yàgg dara dinañ ko régler pourquoi pas boo leen soxlawaatee laaj Souleymane Bari rek booy SB ci plateau bi mën ngeen ñëw bind sur Facebook Jama TV bien sûr YouTube comme ça ñu indiwaat leen ko ngeen mën ko poser question wala ngeen mën a woote tey moom réseau bi dafa am problème wala soit côté technique bi la donc ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax ci ñi nga xam te ni bëggoon nañ participer te amuñu occasion participer ñu ngi leen di masawu ñu ngi leen baalu ak bu baax a baax di leen yi du suñu coobare bu ñu sanoon ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi woote de partout dans le monde bien au Sénégal plus particulièrement bu ñu wootee rek mën ñoo jot ñu mën leen a voilà wax ñu mën leen a déglu ñu wax seen kii nu mu tuddati seen soxla wala béggee ki nga xamante ni mooy di Boy SB Souleymane Bari alors bu ñu la nee woon tàggatool le mot de la fin lan nga ñu mën a wax ak un petit conseil par rapport aux jeunes mais dama bëggoon sax cette fois-ci nga laal ma ko nga wax ma ko ci français parce que tamit ku ne L2 ni langue ku ne langue aussi tamit ni français yow la ñuy déglu parce que tamit avant tout élève nga bien sûr bu ñu la yow indi woon ci benn débat boo xam te ni sur la jeunesse débattons la tudd wala tamit seen école war a am benn débat boo xam te ni leen di jox un thème soit booy développé doo ne salaamaaleykum maaleykum salaam. salaamaaleykum maaleykum salaam laa leen di wax. non sama profilo nga may laaj. sama profilo. non dëgg la non xaaral ma wax la sama profilo. wax ñu sa profil. sama profilo. d'accord. dama daan jàngi di sol ay carax. d'accord. bu ñëw benn jour mu woo ma ne ma kaay ma ñëw. mu ne ma yow lu tax yow saa booy jàngi si ay carax rek ngay sol. loo ko tontu. ma ne ko habitude la dama ko tàmm. maa ngi ak ay dàll de mais faaw may sol ay carax yi. ma ne non lii da nga ko war a bàyyi c'est que c'est-à-dire. d'accord. yaa ngi comprendre. oui. de bëggoon naa kaa laaj ba xam moom moo may jox xaalis may jënd daal. waaw mais après dama ni garaawul. waaw ma aju. peut-être moom noonu foofu la. foofu la ko gisee. waaw mais bu ma ñibbee xam nga la laa def. loo def. jël sama xaalis dugg marché. buuju yeneen ay carax yu bëri. yokku ko kii ma yoroon gàlle. waaw saa bu ma amee kuuram. sol benn sol benn verre. ñëw moom dem na ba xam ni kii li ma koy wax kii. moom instant boobu noonu man dama bëggoon mu ñëw si man. d'accord waxaat ma ay waxu baal sol ay carax. léegi de ce fait nag. foofu noonu yéen war ngeen mën a xam la laa leen siy jotee jàngal maandu dafa. maandu dafa baax merci beaucoup. maandu dafa baax foofu laa naroon ñëwee sax parce que nit moom maandu wala nit ki gis ko ni ko lii ak lii la te xamoo lan moo tax mu koy def xamoo aussi nan lay dundee franchement parler doon na li nga xam te ne ci tuutal nit la wala ci wàccee doomu aadama te yàlla mi ñuy jàngal ci lu bëri nit boo noo koy gisee xoolee ko comme ni ngay xoolee sa bopp parce que yow ni ngay xoolee sa bopp mooy voir la meilleure version de toi voir la version bi nga xamante ni boo sañoon yaay gën ñëpp version boobu ngay gis ci yow gis ko ci keneen ak keneen
ak keneen donc Boy SB je pense que mooy genre nit yooyu nga xamante ni influence ak succès wala ak gla ak ndeysaan li ñuy wax xaalis du leen tere changer wala du leen tere ñi garder seen personnalité bu ñu yor léegi. man mii de bu fekkente ne succès ak xaalis moo tax may changer. kon changer gu ma non gis nañ ne loolu changer ñu bëri ci. su ma yoroon ay multimilliards ci car rapide laay lang. si car rapide laay lang. xam naa dañuy def pause émission bee neex mais xam naa ne moom boobu sax man maa koy forcer ni ko utal oto ndax tamit bu la yàlla wërsëgalee loo xamante ni leer na lii sa ñàkku la plutôt war nga ci mën a jëriñu war nga ci mën a wan ni kat li ma yàlla wërsëgal nii incha allah dinaa ci wërsëgal sama bopp wërsëgal si ñi nga xamante ni ñooñu noonu la yàlla wërsëgal ci sama wërsëg xam naa gis nga boo répondre tout ça nga ne rappeur la mais li may wax ci wërsëg dafa mën rim macha allah bu ma cat sama bopp alors sinon, donc toujours tu me ñëwee wax rek le mot de la fin le remerciement donc voilà en français et tout. waaw làkkuma français. non si da nga may forcer wuyu ma xool ma làkkuma français. non billaay du question forcé la sax mais dañuy bëgg ñi nga xamante ñu ngi lay suivre xam ni kat kii élève bu muy incarné wala li muy wane ni moom jàngkat la vraiment mu ngi ci boppam parce que tamit. tey jii bu ma la ni waaw man dama wane ni que jàngkat la. non du question de loolu sax mais tey jii bu ma la invité woon nu mu tuddee ci waaye télé boo xamante ni dama la indi débat boo xam ne dama la ni français la sûrement da nga ma naan déedéet. voilà je ne sais pas mënuma deviner sa réponse donc fii laa ko mën a deviner yeneen télé yi gis la war na xam ne yow war nga mën a débattre en français ñu woo la tabe sa tamit kuy nekk ci li ngay yëngu mën nga da ngay ñaan yàlla woo la ci wala nit ñi xëcc la ci de partout alors s'il te plaît rek pour faire plaisir à nos téléspectateurs et téléspectatrices nan lay demee. Bah je vous remercie vous tous. Duggee Mbacké. Baye maa ngi leen di bëggee ñëpp di leen ziare ñëpp. waaw je vous remercie tous. waaw je vous remercie vous tous waaw nañ yem foofu noonu. waaw nañ ñoo ko gisandoo. je pense que Souleymane Bari alias Boy SB soxla na ay ñaan ndax lii ku ñëw ba télé ñu naan je vous remercie tous la mën a wax ci français. man yaakaar naa ne bac bi ñu jëm na Sénégal man koo ñaanal ko ndax bu dul lool rek dinañ fi gisaat loo xamante ni maara day taani ñaanuñu ko. waaw am na ñu may message ci suuf naan ma naa félicité. Terminal S2. Terminal S2 lycée Lamine Gueye ren ñoom ñoo jël interclasse bi. waaw dama fa am nag nit boo xamante ne sama gaan la Grizzly ñu gën ko xamee ci Ahmed. sama doom day la. waaw groupe nit. donc groupe nit moom mooy seen axe central. waaw dafa aay nag car macha allah. na ko club bi ñu recruter gaaw. kon acca boog nag club lu ñuy xaar club Sénégal fii nii nañ ñëw xool jeune talent yi parce que nit ki nee naa la ku ci nekk li ngay yëngu rek bëgg nga nit ñi gis la ci bëgg nga wane li nga xamante ne mooy sa possibilité boo xamante ne voilà nit ñi dañ la ci remarqué nit ñi dañ la ci ràññee ba da ngay wane ni man lii laa mën nit ñi xam ne lii nga mën donc avant de clore l'émission je vais remercier notre cher invité Souleymane Bari mi nga xamante ni macha allah jóge fële ca Médina ñëw ba fii pour teewal ma ci plateau bi à nos téléspectateurs et téléspectatrices yi nga xam te ñu ngi ñuy suivre vraiment kontaan nañ ci yéen sans yéen dama koy faral di wax du ñu dem ñun tamit sans yéen da ngeen di dem sax mais ñun ñoo leen fi nekkal donc c'est très normal. waaw bu fekkutoon moom téléspectateurs yi abonnés yi. tey jii nii duñ agsi fu ñu agsi fii. merci beaucoup te ñaan nañ yàlla. imagine toi ngay def émission nga toog di ratatari kenn seetaanu la. ma ngi noonu ak ñaaw mu doon du ma ko jàppee ñaawte sax mais damay jàpp ni peut-être lu bees la wala nit ñi dañoo xamagul parce que tamit àdduna bi doon na la nga xam pour nit ñi jox la gëdd wala pour nit ñi gis réellement li ngay def voilà il faut nga wane say preuve parce que doo tëb rek ni man lekkkatu cere laa lekkkatu ceeb laa te nit ñi fu ñu la gisee lekkatu cere mënuñoo close émission bi te sant moo père Sillou waaw Père Sillou paa boobu noonu bu amutoon làmbaay ñaaw waaw paa boobu ci wàllum cere lay yëngu wala cere ca Mayga ba kon daanaka ca Mayga ba paa bi dama koy bëggee di ko ziar waaw émission bi na ko mi ngi koy seetaan de loolu bettu ma parce que man démb bu ma fay yoruñ Mayga la ñuy dundee donc comme ni ñu ko gisee rek Boy SB pour ñu jàpp ne ay milliards la yore wala ay yorul dara nee na maag mooma yam ndax Mayga la jógee démb xam naa ne tey sax ci Mayga bi laa jëm ndax non tey man yow tey dama lay invité Mayga ba yow ci jëm boobu man Mayga lay invité Mayga ba kon neex na ñu bëri dañ may gis damay dugg Mayga ba laal samay setup yu dëgër laal leen ko story d'accord naan mu invité ma ba keroog sama benn gars ki ma la doon wax adjudant Amadou moom si ñëw boppam dama ko invité mu ñëw mu paye ma loola ma jaaxal ba léegi
dama koy invité mu ñëw mais moom moo mujjee fay. parce que lan paa bi lu muy jaay sax. macha allah donc voilà ñu ngi koy nuyu de passage alors gis nga boys bi may ma waaye mu terminer ndax tamit temps bi xoj nañu te dañu bëgg colorer émission programme bi continuer donc de passage je vais juste faire un gros dédicace à mon frère Arona Diop depuis Thiès, à mes deux petites sœurs, mes mignonnes petites sœurs Fatou Diop et Penda Diop, et aussi sans oublier sama tante bi nga xamante ne macha allah moom ñun la fi nekkal macha allah daw bàyyiwuñu benn yoon seetaanuñu benn yoon tata Penda depuis Pekouk Séeréer aussi à Thiès alors ak ñëpp ñi nga xam te ñu ngi béggee de passage te ku ma fàtte ci dédicace yi rek ngeen jéggal ma te xam ne émission bi c'est tous les jours à partir de 11h voilà jusqu'à 13h te incha allah dédicace bu ma ko mayewul rek non bii fi ma may ko ndax sinon dinañ ma door donc à Madeleine Sène depuis Yoff donc mu nekk nit ki nga xamante ni macha allah elle est exceptionnelle, elle est trop belle, je le répète encore nit la boo xamante ni yaatu na xol yaatu na ci côté bépp ndax joxe ak maye boolewu ko ak kenn macha allah. Donc sur ce je vous rappelle tout simplement que c'était votre émission La Voix des Idées sur Jama TV. Alors à partir de tous les jours lañ koy amal à partir de 11h jusqu'à 13h. On vous donne rendez-vous jusqu'à la prochaine inchallah ici sur la Jama TV te nag nee naa leen à chaque fois surprise la ñuy am ak mbégte dalal jeune talent wala ki nga xamante ni mi ngi yëngu ci social bi wala mi ngi yëngu ci milieu bi nga xamante ni dafa bëgg dara. Alors à la prochaine inchallah.